Honneur d'avoir Serigne Saliou dans sa vie. Celui-ci disait, à part le miséricordieux qui a créé les êtres vivants, personne d'autre n'a plus de pitié que moi sur eux. Serigne Saliou disait, quiconque récite le Coran arriva à la sourate Ali Imran, aya 144, wa ma Muhammadi illa Rasoul, qu'il prie pour mon géniteur, car c'est de là qu'on m'avait annoncé son rappel à Dieu. Serigne Saliou Mbacké yàlla yàlla yokk ay leeram te taas ñu ci barkeem barkeb alquran ak xasida yi. Serigne Saliou Mbacké, Cheikh Issa Diène lui disait, Serigne Saliou, à chaque fois que je te verrai, je te donnerai 5000 francs, car Mbacké, tu es précieux. Je répète et je persiste. Serigne Saliou Mbacké était le seul enfant de Cheikhoul Khadim à qui Mame Cheikh Ibrahima Fall disait, si je pourrais redevenir enfant, j'allais travailler que pour Cheikh, que pour Serigne Saliou Mbacké ba làq ngërëm nga ca waay nañ leen dee ci liggéey bi. Serigne Saliou Mbacké est le seul fils de Cheikhoul Khadim qui a vécu 92 ans te masul wax lu ko ci astaghfirullah di fekkee. Il a rendu l'âme un vendredi du 28 décembre 2007 ici à Touba. Yal na yàlla yokk ay leeram te tas ñu ci barkeem barkeb Mame Sidi Ibrahima Fallam. Bref, c'était juste une approche. Pour terminer, baxda uxayikum bi tahiyatil islam bi tahiyatil muridina ana assalaamu aleykum wa rahmatullah. Kon ñi ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax di leen ziyaare. Je me présente déjà par rappel de me présenter. Vous tous vous me connaissez, ou bien la moitié d'entre vous me connaissent. Je m'appelle Fatou Kiné Fall et ma représentatrice du kuréel de la commission finance daayira Ndawi Serigne Saliou. Kon ginnaaw bu ñu defee suñu frais mensuel lu ci mel ni location, ndax kenn ku ci nekk xam na ni matériel yi nga xamante ni bii daayira Ndawi Serigne Saliou ci lay yëngu xajatul ci benn bërëb, xajatul maanaam ci benn place te pour ñu mën ko sàmm mënuñu ko dénkaane, mënuñu di teg fii bâche, di teg fii weñ, di teg fii chaise wala di teg fii ay bassan ak lu nu mel. Kon lu nu man mooy jël matériel yëpp lu wekk génn kër goo xam ne foofu la ñuy mën a nekk pour ñu mën ko di ko sàmm. Kon ñu ñëwaleen ci programme daayira Ndawi Serigne Saliou année 2024. kon li ñu réalisé ginnaaw restant 2023, kon dañuy ñëw ak yéen en premier lieu ci restant 2023, mois de janvier, mois de février ak mois de mars. Daanaka li ñuy leeral nag comme ni ma njëkkee woon sama ay benn kàddu mooy ginnaaw bi nga xamante ni bii frais yi def yëpp génne nañ ko, restant bi moom mooy génne réalisation bi. Kon daanaka bu ñu ñëwee restant restant 2023 ak mois de janvier 2024 laa dugg, mois de janvier, mois de février, mois de mars, Ndawi Serigne Saliou doon na góorgóorlu ngir yokkoo machine yi. Ci loolu am nañ ci stratégie bu ñu tegoon ngir bëggoon indil daara ji gan, muy diggante bâche yi, matelas yi, muy matériel yi de manière générale ak ndox mi. Nga xam ne ci loolu ci la ñu jël 7,5 millions jënd ci ñaari machine yi. Pour décortiquer ko dañuy wax ni ñetti machine lañu jënd du moins, je répète, ñetti machine lañu jënd ginnaaw bi nga xamee jóge nañ ci décembre 2023 dugg mois de janvier 2024, février ak mois de mars. Dañu jël 7,5 millions jënd ci 3 machines. ñaari machines yi ñooy ñaari machine paquetage, benn bi mooy machine boo xam ne buy filtrer la, muy machine 1000 litres. Kon nga xam ne mooy restant nga xam ne mooy restant 2023, mois de janvier, mois de février ak mois de mars. Waaye diggante avril, mai ak mois de juin ñu toppatoowaat 15 bâches 8 mètres sur 6 si taxawaayu Mame Saliou Lo menuisier métallique ak seen ay housse. ñu xam ne loolu tamit frais 15 bâches 8 mètres sur 6 ak ay 300 matelas ak ay housse, nga xam ne mi ngi toll ci valeur 6,247,000. Ci loolu tamit année 2023 jàpp 2024 ba tey ci la ndox mi ak bâche yi jëndalee daara ji camionnette bi nga xam ne moo fi mujjee wàcc te mu ñëwoon ñu ko doon duppee oto waajal safar gi.
daanaka usine bi moo ko jënd muy toll ci presque valeur u 9 millions kon mën nañoo wax ni oto bi ndox mi ak matériel yi ñoo ko jënd nga xam ni ginnaaw loolu itam daara ji jëndaan na luy toll ci ñaar fukki mbana ak juróom ak seen ay kuddu ak seen ay inde ndax kenn ku ci nekk xam na ni li ëpp ci ñun suñu ay kàddu osé wuñu nag on le dit fier et fort ñun fi nga xamante ni bii Hizbut Tarqiyyah yi foofu lañ nekk foofu lañ teg suñu bët te lépp loo xamante ni bii jàpp nañ ne buñ ko defee dinañu àggale fa ñoom dinañ ko def dinañu jaral yendu ci naaj bi fanaan ci taw bi bañuñu ko kon 25 mbana yooyu daara ji moo ko jëndal boppam ak seen ay kudd ak seen inde mu toll ci valeur u 937 500 kon ci 3 mois yooyu muy diggante avril mai ak mois de juin dese woon nañ ci en même temps luy toll ci valeur 1 million 40 000 waaye kon ba tey ñu ñëw ci 4 mois yi nga xam ne moo ci des muy mois de juillet mois de août mois de septembre ak mois de octobre mu fekk ci restant mois de avril mois de mai ak mois de juin muy nekk 1 million 40 000 nga xam ne kon buñ ko boolee 4 mois yi ak li desoon ci 3 mois yi ci kaw day nekk 12 millions 556 000 12 millions 556 000 yooyu nag daanaka dafa am bébét bi moo xamante ni bii daara ji da ko yàgg bëgg nga xam ne ci loolu lañ ko dugal xëy na dafa soppeegul te à l'instant précis amaguñu ci ndigal pour di ci soli waaye kenn ku ci nekk xam ne ñi nga xam ne ñoo ñi ngànk liggéey bi ñi nga xam bu baax a baax tolluwaayu mbébét boobu waaye di ñaan suñu boroom sottal ko ci ay weer yu néew incha allah ndax olof Njaay dafa wax ni ku ñëpp xam foo jëm doo àgg te daaray ndawi Serigne Saliou doxatul ci bëccëg guddi la ñuy dox te loolu nga xam ne sumb nañ ko suñu boroom ñi ngi ñaan mu sottal ko ndax bu sottee fierté lay doon ku nekk ci mbooloo mi ndax jamono ju ñu toll nii yombul ci ab daayira muy réaliser lu toll noonu kon yàlla na ko Serigne Saliou sottal barkeb alxuraan ak xasida yi nga xam ne bu ñu duggee ci mois de novembre ak mois de octobre loolu day dugg ci ziar bi kon ça veut dire que ni loolu ci groupe yi lañ koy leeralee après ziar bi waaye ku ci nekk xam ne programme 48 heures yi aussi yombul ndax démb rek ñoo ngi ziare sëriñ bi luy toll ci 8 millions 203 mille juróom-ñetti millions ak ñeent fukki junni ak juróom-benni téeméer je crois bien te booy xool li nga xam ne bureau yi moom lañ doon sasoo buñ ko boolee ak mois de novembre ak mois de décembre mooy couvrir 48 heures yi te daanaka booy xool nag yi ñu fi jënd rek mi ngi toll ci valeur 2 millions 500 te cuisine daanaka seen dugg booy xool dina àgg ci valeur 2 millions et plus nga doog a ñëw ci waa 0 degré nga xam ne ñoom tamit seen xéewal dina ñëw ci kanam tuuti Ahlu Café ak détails yi nga xam ne ku ne ak détails yi nga xamante ne bii mënul ñàkk kon daanaka ñu bàyyi xel ci ni lu mu gàtt-gàtt nga xam ne frais yi bés bu ñu demee ba def bilan dinañu taxawu ci luy toll ci 15 millions jëm kaw ndax 15 yi moom rafet na waaye Olof Njaay day wax naan liggéeyal Serigne Touba moom tayam day gàccal ëllëgam ndax bu ñu fàttalikoo 2020 nga xam ne bilan ziar bi yëpp li ñu dajale woon lépp mi ngi tolloon ci 1 million 200 nga xam ne dañoo yëkkati 500 000 yi jàppe ko kóllëre suñu diggante Serigne Mortala nga xam ne li ci dese woon moom la ñu defoon ci programme bi kon 2020 ñu yëkkati ñu am budget bilan total luy toll ci 1 million 200 yëkkati 503 000 yi jàppe ko kóllëre suñu diggante ak Serigne bi tey ñu mën a takk 2024 nga xam ne 4 ans wala 3 ans et quelques ñu mën a takk 15 millions et plus muy 15 millions ak lu ko ëpp di ko def ci 2 journées kon daanaka ndaw ñi duñu ay ndaw ñoo xam ne ñu ragal lañ kon ndaw ñi li ñu bëgg xam nañ ko bu baax a baax te njott nañ ne ñi ngi ci yoon wi kon fu ñuy jeexalee mooy am na ci loo xam ne itam daayira ndawi Serigne Saliou jëf la yoo xam ne suñu diggante ak suñu borom rek lañ ci xool ndax fóotum biir néeg la kon daanaka sëriñ bi rek lañ ci ut
te ñu ngi ci sàkk bu baax a baax kon ku ne xamandoo ni ndawi sëriñ Saaliw sëriñ baa ngi leen di dimbali bu baax a baax a baax kon bépp mbébét boo xamante ni bi mbébét nañ ko ñi ngi ñaan yàlla sa borom sottal ko barkeb maam Chidi Birahim Fall Lamp alhamdulilah jërëjëfati sëriñ Saaliw jërëjëfati sëriñ Saaliw jërëjëfati sëriñ Saaliw xam naa bu ko defee ki ma nekkal sama wetu càmmoñ soxna Fat Fay la en même temps nekk élément commission finance bu daaxay ndawi sëriñ Saaliw ak jëwriñ sëriñ Saaliw Puy kon xam naa damay jox soxna Fatou mu nuyoo ñu am 2 à 3 questions yoo xam ne moom lañ ko war a poser ci ay leeral yoo xamante ne bii xëy na bëgg na koo amal kanamu mbooloo soxna Fatou maa ngi lay nuyu bu baax di lay ziar. bismillaahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki zone Dakar daayira ndawi sëriñ Saaliw ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziar di leen dox seen wàccuwaay ak bépp zone rek boo xam ne mi ngi teew fii ci bâche bi ñoo ngi koy nuyu bu baax a baax di ko ziar di ko jox wàccuwaayam di am mbégte ak contentement ci daje bi di ñaan yàlla sunu borom yàggal ko ci barke Serigne Saliou. waa Soxna Fatou ñu ngi lay fay bu baax a baax kon tamit ñu ngi leen koy présenté ngeen xàmmee ko bu baax a baax xam naa première question bi ñuy njëkkee ak yow mooy nga leeralaat mbokku taalibe yi ziaw daayira ndawi Serigne Saliou dëpp nga xamante ni bii woote ba jib na ñu tàmbalee fasante kóllëre suñu diggante ak sëriñ bi manees naa jàpp 2020 ba 2024 bi nga xam ne moom la ñu doon jébbal mi nga xam ne mooy démb benn bu si nekk nga ñëwal ñu ci som bi. macha allah soxna Fatou Kiné comme ni nga ko waxee rek ku ne xam na ni daayira ndawi Serigne Saliou mi ngi sosu en 2020 première ziar bi daayira ndawi Serigne Saliou mi ngi joxe somme bi nga xam ne moom mooy 503 000 naka noonu itam en 2021 mi ngi joxe somme bi nga xam ne moom mooy 2 millions 3 000 francs ñu àgg ci 2022 daayira ndawi Serigne Saliou ziare li nga xam ne moom mooy une somme de 4 millions 3 000 francs ba fii di 2023 daayira ndawi Serigne Saliou mi ngi ziare li nga xam ne moom mooy 6 millions 3 000 francs soxna Fatou Kiné. kon ñu baddaliwaat ko kenn ku si nekk xam na ni daayira ndawi Serigne Saliou bu ñu koy wax dëgg-dëgg 2020 moom moo tax 2020 503 000 21 2 millions 3 000 22 4 millions 3 000 23 6 millions 3 000 waaye Soxna Fatou dafa am ñoo xam ne xëy na tey teew nañ ci mbooloo mi di élément ndawi Serigne Saliou te niki démb bu teewuñu woon nga fàttali leen bu baax a baax somme bi nga xam ne moom la ñu jébbal sëriñ bi ak yéene. macha allah soxna Fatou Kiné ndax comme niñ koy waxee rek daayira ndawi Serigne Saliou jëf ju àndut ak caaxaan pour ñi nga xam ne teewuñu woon démb fële ca ziar bi daayira ndawi Serigne Saliou mi ngi ziyaare Serigne Moutala bu Serigne Saliou une somme de 8 millions 3 000 francs moom la 203 000 francs 8 millions 203 000 francs moom la daayira ndawi Serigne Saliou ziyaare kon mbokki taalibe yi ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax 8 millions 203 000 muy juróom-ñetti millions ak ñeent fukki junni ak juróom-benni téeméer moom lañu jox sëriñ Mortala démb bu feddali ko suñu kóllëre suñu digganteek moom ak xeeb ak yéene waaye Soxna Fatou wala mooy yan projet lan mën a xaar daayira ndawi Serigne Saliou ci année 2025 bi nga xam ne moom la ñuy dugg. macha allah soxna Fatou Kiné ndax daanaka bépp élément rek boo xam ne mi ngi fii ci daayira ndawi Serigne Saliou mi ngi koy bëgg a tàmm ndax at bu nekk rek ak li nga xam ne moom la waa daayira ndawi Serigne Saliou di taxawal pour gën a yombal li nga xam ne moom mooy liggéey bi kon mën na noo xaar ay projet yu am solo ci li nga xam ne moom mooy 2025 bi di ñaan yàlla suñu borom taxawu na bu baax a baax te ñu xam ne fii ak ay weer yu néew rek incha allah dinañ am beneen surprise fii ci daayira ndawi Serigne Saliou incha allah. kon kenn ku si nekk xam na ni tàmm nañ ko bu at jeexee ñuy dugg ci at daanaka dañ leen di dig xëy na nag jaam sabab lu la man waaye saa borom moom mooy dogal te bët bu set itam yéene ji nga xam ne moom la ñu am ren daanaka day ëpp doole fuuf yi nga xam ne moom la ñu amoon daaw kon daanaka li ñu def ren du dara ci ñun ndax liggéey bi toll nañu foo xam ne tey bu ñu defee dara fàtte nañ ko
bëgg nañ bu ëllëgee bu ñu ñëwee duñ ko sax doublé waaye dañoo xool lu ko mën fuuf ñu teg ko ci. kon projet yi nga xamante ne bii daayira Ndawi Serigne Saliou moom la teg ci fin 2024 te réalisé gul ñi ngi ñaan yàlla di dagaan mbooleem mbooloo mi ñu ñaanal ñu bu baax a baax a baax ndax diis na lool waaye tamit am nañ ci yaakaar bu baax a baax kon ñi ngi sàkku ñëpp ñu def ci ay ñaana bu baax a baax waaye daayira Ndawi Serigne Saliou ma ñëw ci fàttali leen ni projet yi nga xam ne mën nañ koo xaar déwén li ci jiitu rek mooy mbébét mi sotti ñu ngi koy sàkku ci mbooloo mépp ñu fas ko bu baax a baax mbébét mi nga xam ne moom la ñu duggaalee 2024 ñi ngi ñaan d'ici 3 4 à 5 mois mu réalisé wu ndax kenn ku si nekk dina ci gis sa bopp bu baax a baax kon Soxna Fatou mën ngaa tàggatoo. waaw di kontaan bu baax a baax ci li nga xam ne moom mooy taxawaayu ziyaar bi di ñaan yàlla suñu borom yàgg ñu ko may ñu koy teewe ak koom gu baree bari ndax Soxna Fatou Kiné li nga xam ne moom la daayira Ndawi Serigne Saliou liggéeyagum comme ni nga ko waxee rek du dara ndax mbébét bi weesu na lii di ñaan yàlla suñu borom teg ñu loxo bu baax a baax ci barke Serigne Saliou Mbacke. allahumma min yàlla na yàlla nangu ñaan yépp kon bax da uxayikum bi tahiyatil islam bi tahiyatil muridina ana asalaamaaleykum wa rahmatullah. say xam ne Ndawi Serigne Saliou kum fi bàyyi ren déwén ni nga ko dabi ndax ñun xàmmee wuñu mbooloo mi fees ci baas bi ak mbooloo mi néew barki démb am na bureau bu ma ko wax ma ne ko bu leen neexoon yéen waa bureau bi ñëpp même pas 5 minutes retiré wu leen daara ji duñu waaye centimètre duñu ko wañ ndax xam nañ fi nu jëm xam nañ li nu bëgg ay projet moo fi nekk ak ay ambition ak bëgg-bëgg te yooyu mooy doxal loo mën di gis ci àdduna muy góor yàlla yi muy soxna yi dama koy waxaat encore une fois ku daara ji déranger retiré sa bopp tolluñu fu ñuy tàllale loxo kenn naan la kaay mënoo fee ñàkk Serigne Saliou képp moo mënta ñàkk ci daara ji moom rek la ñuy ñàkk di jooy soo bàyyee midi bi ñu jógee xel comme presque li ñu dugal ci daara ji benn semaine jege na 200 personnes ñaar téeméer nit ci benn semaine kon li ni faral di wax saa su ne la woon 2020 ak 2024 bi xàmmewuñu ko ci liggéey bi ndax baqaa la nu bëgg des ci ba suñuy sëti sët di dugg ci daara ji yàlla na ko yàlla def ci barke borom Touba ndax am na ñoo xam ne tey dañ leen di ñaanal am na ñu ci nekk ren jii déwén xëy na mën naa am duñ ci nekk ci daara ji am na ñu ci nekkoon daaw ren nekkuñ ci te pourtant yokkute daa gën a am ndax Serigne Touba teyam day gàccal démbam waaye mënuñoo daw ba dab mag ñi bi sëñ Modou Moustapha taxawalee raay bi mu metti woon lool ci moom Sëñ Touba ne ko sama xat damm na ci ne sa loxo damm liggéey baa ngi noonu yóbbu ma Touba tàmbaleel ma sama jumaa ji mag ñi ndokk lan daan jëlee xeer di ko yanu tey fii koo ci yanoon aw xeer ci ñenn ñi ne ko yóbbul ma ko fii jumaa ja dana metti lool ci moom sëñ bi de li may teg daa metti affaire daa diis kon faaw ñu dellu siwaat pas-pas boobu mag ñi amoon ci Serigne Touba ñu waggaraat bu baax a baax Cheikh Mouhamadoul Mountakha tey ñun ñoo war a protéger Cheikh Mouhamadoul Mountakha ndax mbat na sëkk li mu doon Serigne Touba jalam bii mooy xool ku ko neex mu teg la fa comme danoo ànd ak sëñ Ousmane Fall mu war a waxtaan dañuy gàttal kàddu yi foofu am ñaari message yu ñu joxe ci soxna yi ak góor yàlla yi ñu bàyyiwaat xel bu baax fi jamono toll parfois doomu aadama dina wax ci doomu aadama loo xam ne wallahi boo ko laajoon foo ko déggee danaan gaayee ko wax wala nga gis sa moroomu soxna nekk ci koñ nga dëkkal ko fu bon day taxawaalu day mbaraan lum sol góor ñee ko jox te wallahi azim yi mënoo duut baaraam ne kii moo ko jox wala fii lañ ko joxe gaa yi rek ngay wax day am ci góor yàlla yi ndax mag ñi bu njëkk dañ daan yar kër gi ñag kër gi day am ñetti buntu wala ñeenti buntu bu ko defee tey benn njël mooy am ci kër gi mais tey da ngay gis ñett wala ñaar wala ñeent ñu bokk ndey ak baay ku ci aye sa soxna borom këram moo ko jox dépasse muy lu garaaw ci jamono ji ndax loxo bu sañoon yaay féete kaw waaye loxo yëpp mënuñoo féete kaw nga xam ne tey boo duggee ci kër gi ñu ne soxna Sëñ Touba moo aye tey Sëñ Touba mën naa joxe 3 junni ci dépasse waaye baara mënu ko baara lam am mooy 1500 la am
te day dawa ba sonn doo koo am jox ko tey soxna Touba bu xëyee togg ginaar soxna Baara ñëw togg ceebu ñebbe waa kër gépp commencé Tabaski jot taaw bi wala caat bi dem jënd xar mag te taaw bi amul lum jënd xar ndax mag ñi bu njëkk bu daan dem bu Tabaski xewee dañuy dajale ñëpp ci benn urmbal ne leen kat ku ne la nga yor na nga ko andi ñu dajale ko jënd ay xar doo xàmmee xarum Touba ak xarum Baye Mbaye wala am xarum keneen ak keneen ak keneen soxna yi dañuy ñëw rek ñu daal tëral daal di rendi mais nga gis ne tey dañ naan xarum diwa ngi nii xarum diwa ngi nii xarum diwa ngi nii ba ci suñu soxna yi da nga gis koo xam ne mën nañoo bokk benn kër war a waaj dem xew bu ñu dem xew yow sa borom kër mën na laa jëndal jasneer waaye kee borom këram vaal la ko mën a jëndal wala xartum bu ñu soloo ba pare ki nga xam ne moo sol jasneer ci ëtt bi lay taxaw di sinap naan gaaw leen génn ñëw ñu dem ndax xëy na li mu sol jàpp na ne jekk na kayor vaal ba la muy mujj mooy jiituñu ñoo ngi ñëw ndax mënuñoo àndati mënuñoo ànd ci dund gi mënuñoo ànd ci solin gi day dem ba soxna si day xat ci biir kër gi day jékki-jékki rek dem ñu may ko terrain mu toxu nekk fa lu mu am dunde ko kon nanu defaraat bu baax a baax jikko yi bàyyi yàqante yi xam ne fële lu fa waay jëful doo ko fekk te loo mën di waxal nit ëllëg yawmal xiyaamati akbar di ko fay foo xam ne nag da ngay ñaan suñu borom malaakal mawti bu dikkee du dellu te yóbbul sa gróo kon lu mat a bàyyi xel la nanu góorgóorluwaat suñu bopp ku ci nekk sa bopp doy na la misaal ku ci nekk rek li ngay sànni ci doomu aadama bi natt ko sa bopp doo ko joxe kon di nga xam ñaata kilo lay peese xam naa dañuy dugal soxna Anta bureau 27 commission culturelle ak soxna maam soxna Lo bureau 20 ñu taalifal ñu ci ay waxtaan yoo xam ne dafa jëm ci donga daara yi buñ ci jógee ànd ak sëñ Ousmane Fall ci wàllu décoration yi insha allahu rabbi bismillah kon ñi nga xam ne ñoo bokk ci bureau yi mi ngi toll ci 35 bureau képp kuñ génnee sa tur nag te nekkoo fi dañuy jëlaat keneen wax nañ ne photo yi amul ki fi njëkk ak ki fi mujj ndax maam Serigne Fall bi mu ñëw ci Sëñ Touba ñeent fukkeelu taalibe la woon te tey mënoo dugg Touba ba génn te bàyyi woo xel maam Cheikh Ibrahima Fall kon bureau yi nga xam ne ñoom ñoo ci am ay nataal bureau 64 am na ci ñetti photo safar gi da cee bokkoon ci maire bureau yi bokkaat ci maire bureau yi nga xam ne ñoo ëpp lu ñu dugal at bi ci ndawi Serigne Saliou ci at bi bokkaat ci sasu ziar bi muy ñetti photo bureau 17 am na ci benn photo bureau 69 am na ci benn photo bureau 3 am na ci ñaari photo bureau 4 am na ci benn photo soxna Anta bureau 85 am na ci ñaari photo bureau 98 am na ci ñaari photo bureau 1 am na ci benn photo bureau 85 95 am na ci benn photo 68 am na ci photo ak 108 ak 138 ak 50 ak 118 ak bureau 35 bureau 8 bureau 72 bureau 59 bureau 14 bureau 71 bureau 98 ak bureau waat 85 ak 2 47 61 107 ñoom ñoo ci am ay nataal insha allah dinañ leen ko jox léegi ni ñu koy joxe nag mooy comme ni ñu ko daan joxe rek dañuy indi pot bi woo benn xale ku mu yëkkat sa tur rek ñu jox la photo yi am na sëñ Amsa sëñ Touba Cheikh Mouhamadul Mourtala Cheikh Abdou Khadir Cheikh Abdou Lat photo yëpp daanaka am na ci insha allah xam naa dugalee soxna Ndey Daba ñoom tam ñoo bokk ci commission culturelle bi féetewoo ci njàngum alxuraan bi ak xaside yi ñu amoon ay taalif yi ñu war a dégtal insha allah